tey ba wax ji dafa neex ba pare. defe naa kon li ma ci yokk pour mu gën a neex moom lay doon. bala may sori waaw comme directive yi si ni parti bi joxe damay installé Pape Niass. Pape jógal taxaw. communal bu Taïba Niassène léegi à partir d'aujourd'hui yooyu secrétaire général section bi mandataire du parti si nga xam ne échange yu bëri li ñu yore parti bi léegi ci biir commune Taïba Niassène loolu mooy directive bi nga xam ne mooy circulaire bi parti bi joxe woon seen liggéey ak Aliou Mané moom ko envoyé man maay secrétaire départemental chargé des élections ci biir. département Serigne Mbaye Thiam moom mooy secrétaire national. kon léegi joxe instruction Serigne Mbaye Thiam moom moo signé ci ñu fii boole koog circulaire parti bi pour ñu appliquer ko ci fii. léegi suñu jógee fii dañoo dem Porokhane après dem Kër Maba Diakhou Ba léegi suba ñu dem. Ngeen Sabaxa sa assemblée générale léegi gannaaw bu ñu passé Pape Niass moom combat yi yëpp bokk na ci. combat parti bi yëpp mel na moom ñëpp bokk daal. bu ñuy bañ Pape Niass bañ na li muy wax moom ma ko assumer boppam fu ñu défendre parti bi la kenn nekku fa Pape Niass rek nekk fa. mu yenn parti bi ci kaw boppam du Nioro du Kaolack du feneen union régionale bi le 5 octobre la ko parti bi convoqué il faut nga ñëw Dakar léegi Aliou Mané moom dina sélectionné pour mu dem Dakar léegi ci wàllu liggéey bi defe naa Edou Mag wax na ci lu bëri man moom mandat parce que ñu ànd ak Aliou lu ñeen loo xam ne dafa jàpp ci problème bu département Nioro bu ci bëri Edou Mag xam na ko conseil départemental bu caaxaan poste conseil président conseil départemental ci li ñu teg si ni mu génnee rang ministre moom waaw kon ministre manoo dem toog ñu ne yow la yow def ministre te manoo bindee loolu moom nekk léegi ministre mënoo dem toog léegi teg si ñu lay jox mënoo fexe ba indi pour léegi loolu moom nekk fii réunion département bi nga xam ne préfet bi ko jiitee CDD lañ koy wax mooy comité départemental de développement bu préfet convoqué man moom ñu nekk foofu président conseil départemental bu nekk foofu kon ñu comité régional la CRD moom lañ ko wax gouverneur moo ko convoqué bis bi ñu bindee convocation fekk tous les présidents conseil départemental sont concernés ak maire yi Nioro seen président conseil départemental bu nekk foofu kon ci biir bu ñu liggéey moom la léegi ci biir développement moom la fan la ñuy joxee information yi gis nga information yi ñuy wax préfecture Nioro wala ñuy wax gouvernance boo bëgg a défendre département Nioro foofu ngay taxaw wax parce que ñoom li ñuy bind ci président de la République kon boo fa nekk du wax lu ci bëri loo xam ne da ko bëgg a défendre doo ko mën a défendre kon da ngeen ni gis parfois ku jëlee ko fi taa toog na leen fii na leen département moo tax a jóg fu ci dara parce que fañ ko war a waxee wala fañ war a defee mujjee yow doo fa ñëw kon yow xamoo njëriñ kon nit ñi bu ñu fal nañ sóoraale bu baax ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci biir ak ñi nga xam ne ñoom dañoo jóg rek pour xaaral ma mépp nit ñi rek def leen ci benn saako def rek ñu lii daal tekkul foofu man 2002 ba léegi man ak Habib ñoo ànd kii moom xam na si dara Habib moom xam na ma sama xarit la fu ñu xeex département bi ñu nañ ko porté bu dee Kaolack la feneen su dul man Edou Mag Niass moom la dañoo ñime jël parole défendre foo xam ne département bi foo xam ne kenn ci ñoom du ko fekkee dëgg la waaye ñu nekk fii nga xam ne damuñ fa nekk bu wax jotee fekk loo jëlee rek nga gis ku ñëw rek topp ko mi def naan département bi nii
ngelaw laa. waaw. bu toogee kenn ku ne rek ma wax leen ñii li ñuy waxee ngelaw laa. waaye ñu war a défendre département bu ñu fa toog. bu fa nekk. léegi Aly Mané léegi boo xoolee situation département Nioro parti socialiste mooy deuxième force politique. après APR ñun ñooy deuxième force politique. ñu ngi contrôler 3 communes am coalition foofu. boo demee Darou Salaam amul coalition PES kese moo fa nekk boo demee Kayemor amul coalition PES kese moo fa nekk boo demee Paos amul coalition PES kese moo fa nekk kon léegi bu ñu xoolee physionomie politique bi man mën naa wax ne PES ñun ñooy deuxième force politique ci biir département ci gannaaw APR. waaw mais ba léegi mandat électif départemental loolu amuñ ko waaw fii am na 4 députés ñun amuñ. fii am na 3 hauts conseillers ñun amuñ fii am na ay déjà agréés defuñu dara kon ci biir affaire président conseil départemental Aly Mané lañ ko bëggal nekk suñu cadre ñun dañu nekk ci logique. parce que campagne législative Aly Mané kese 10 millions la yëkkati participation joxe. ñun dañ ko def député. biñ pare nekk député. Edu Mag xam ne li may wax man ak Edu Mag xam ne wala ñëw secret. boo xam ne kër ma jël fa ko defoon kii mu ngi woon foofu kon li may wax ni man xam na ko mais information jarul ki ñu bàyyi ko foofu ñu géré ko waaw élection présidentielle 10 millions la Aly Mané joxe gi ni 10 oto participé ci bi département bi kon fii kenn mënu wax ne département bi bu ñu liggéey pour Benno Bokk Yaakaar pour Macky Sall ne parti socialiste bokk ci kenn mënu ko wax bokk nañ ci def nañ ci kii kon foog fii ci biir kii foog ñu jox ñu poste de responsabilité. léegi ñun loolu la ñu gaas. ñun ñu jox poste de responsabilité parce que lu yee. xam na loo xam ne nomination la bigu Macky Sall moom la ñu expliqué ko. am nañ fi 3 DG am na DG Lamine Dieng Jim Momar ak ñaari DG fii ñu ngi foofu loolu Macky Sall moo koy nommé. am na waaw. DG Macky Sall moo koy nommé am na président conseil d' administration. Macky Sall moo ko nommé Ousmane Gueye mën na ko nommé Medina Sabax ñu ko yore waaw mais ñun nomination yoo ngi sa jurum ci kon mandat électif ñu ne conseil départemental moom la Sénégal ñun dañu ñëw Sénégal samp suñu candidat nga Sénégal léegi koo xam ne da nga wax ne logique la nañu ànd rek ñu jàppale ñu Sénégal pour ñu jël Aly Mané fal ko président conseil départemental rek la xew ci ay kenn wala li ñuy wax dëgg la képp ku toog bu sa xel baaxee wala yow bëgg mu fi nga ne lii de jaarul na dem lii nañ ko def dafa jaarul nañ ko def loolu ci kii su ko defee ànd bi neex su ko ànd bi neex su ko defee lu nekk si mën ko kii te ñun waa PS ñu nekk ay yàqate ñun dañu liggéey kii ñu wax fii mais ñu kay moom depuis 3 mandats su nekkoon dama nekk foofu di tasaare ki tasaare rek kon du ma heure bii ma fekk de da ko jógee foofu soo ko ma jógee foofu kon développement rek la su ñëwee ci état bi lay jógee ma dal def ko su ñëwul parce que jege ko ci état bi ma seet li ma xam ma bind ko ci këyit ma daan seet koo xam ne man def rek pour def loolu. ci bëri su noonu lañ ko liggéeyee. am na information yoo xam ne suñu information développement la Habib mii mooy toog parfois envoyé message ne ma nanga ba nanga xam ne fekk demal fi kii bu ma xool jot tey suba ma exploité ko Sénégal dem transféré ko foofu liggéey. am na formation financement pour ñu dem fii Habib moom yónni message fan yi passé aussi mu ne ma alors demal Fara Dakar am na foofu appui Sénégal bu ñu defee léegi ma bind sama convention bu dem Dakar ma yeggee ci suba sa ñu financement 29 millions. fii ñun loolu la ñu liggéeyee si am na opportunité. boo ko xamee nga dem exploité ko si biir loolu. waaw mais département Nioro fii ba léegi. coow li moo bëri rek. wala keneen koo xam ne rek mais bu ne liggéey la kenn tax ñu liggéey. dëgg la. waaw lan wax benn affaire boo di politique bu xasee bañ fan la ñu ne yaa fi nekk bu boobaa xamatoo parti politique. surtout bu dee collectivité territoriale la nga yore. moo xam commune nga yore wala moo xam conseil départemental nga yore. bu ñu xasee ba jox la ko pare nga da ngay jël ñëpp def nañ ci benn tànk parce que développement bu jógee bu fa politique duggee ci palanteer ba fa la jaar dem. bi Aly Mané ñëwee fii mu ne dafay joxe ñu ne département bi dañoo am ay problème ambulance 2014. dafa dem seen ci bi fondation Mbaye Diagne capitaine Mbaye Diagne gisee. ñu may ko fukki ambulance ak juróom-benn mu ñëw fii commune yoo xam ne APR contrôlé ko sax.
Alimane mel na leen ambulance. alors donc xoolee ci seen fii ambulance yi nga xam ne ambulance yi nga xam ne suñu ambulance yi di yokk ci état bi fii kii bu déparé fële ci biir kii ko man naa ngi ni sama commune si ba li kenn dox na ambulance dañuy njëriñ rek ñu ne bon kay moo di bokk ci kii di xaaral seen jóg fa lay loolu développement loolu développement kon ci biir kii nañ tàndal leen ñëpp ñu fiyee suñ paree Alimane kenn du wax ne man département bi gis ma fa naa am instant yi département bi ñu toog nii conseil départemental ñu ngi toog fa ñu ngi sant la yëpp mu ñu génne ay tani ceeb ñu kii ko ñu ne waaw bon kay moo di seen père da xam ñu jël ceeb yëpp ko fa layee loolu mooy lan jëm loolu ko mën kii parce que maa ngi fi ñu fi dëkk fi lañ dëkk ay doomi département bi leen dañoo xiif fu mu mënta nekk fu mu mënta bokk jox ko mu lekk dëgg la loolu mooy war fet loolu mooy li nga xam ne mu ñu defee kii bi kon ci biir fii jàpp naa tey ne tey bañ a seen baaxoo nañ nekk benn ne Alimane investir ngeen ko comme candidat monsieur le président conseil départemental dafa ko tey képp koo xam ne yaa ngi saal bi nga futeeku takk si ndigali ñu fas kenn def campagne nga seen pour que ñu fa la Alimane ñu met ci commune ñu ñoom ñoo bokk benn bokk yaakaar moom lañu wax ñu seen foofu mais waaw benn bokk yaakaar ñu ñoom ñoo ànd kii ak Pape Niass ak kii yéen a xam ne toog ak ngeen waxtaan def li nga xam ne moom la ñuy def lii la na suñu wàllu dem foofu bu ñu demee conseil départemental voté bi si ñaari fiche la ñu teg ñu ne fii commune la ñu fal benn bokk yaakaar mooy fan ñu ne fii conseil départemental moom la maam président conseil départemental nga liste bi génne fi nga seen Alimane ngeen liste mu seen tegu fii waa seen ngeen seen choix c'est sûr nit ñi dinañ tànn parce que nit ñi xam nañ njëriñu Alimane